Voilà. Bii baax na. Ah bii je pense bii baax ko bëgg jëlal ak bii. ah bii j'aime bien. moi aussi j'aime bien. dafa waaw dafa daame. gis nga dafa daame ñu perte la dënn bi yëpp. ak bii. moom laa ko waaw ça fait à la nekk. c'est très joli dafa rafet. ah ñun ñooy waa Nulado yu rafet yi rek la ñuy def. loolu moom dëgg la moom. waaw Nulado moom ku bëgg sañse bu xew ci jamono moom fii ngay ñëw. ku bëgg a teral say njëkk teral say goro. waaw ñëwal Nulado. moo tax maa ngi ne yegg si naa. ñu defanteeg bu baax ak yow. c'est ça. man maa ngi doon xool ñaari ko en fait bii mais couleur bi kii wu ma noonu quoi en fait. ñu turan dafay rafet su la je jaar. préfère bleu bi laa préféré. bleu bi dafa rafet. léegi dañuy jël ñaar yëpp. ñaar ñaar yëpp. waaw. waaw. yow nangu rek. lii également mi ak lii voilà. collier pour sa sœur bi. waaw. ni laa la bëgg a defal sama njëkk bi xam nga moom Sénégal moom sëy njëkk yee ko yore. ci lañ bokk nag may bokkal ciw bi. ci lañ bokk. njëkk yi ak gore yi ci sëy yi lañ. waaw. gis nga li mu diisee ci ay palmaan la. ay palmaan la. cub bi rafet na. gis nga lii wala lii te 4 pièces la. mooy yow. gis nga lii. ni laa doo fi ngeen génn noonu. ah ñun de yi la ñuy def ak yeneen. yeneen bi nga teg ci suuf bi baax bii xanaa. waaw. bleu bi dafa nice. bii rafet na. waaw bii rafet na. robe la waaw si. bii baax na. allo. waaw bu na. ça va maa ngi nii rek. waaw dañu jaaroon Nulado nag dama doon jëndal ay bagages pour sœuram bi. waaw mooy ci ma war a seeti voilà. mais bu ñu fa jógee rek après ñu ngi jaar sa kër. non xam naa ne yàkkamti nga koo gis bu na mu ngi lay nuyu. ok waaw ok donc à tout à l'heure. merci beaucoup. xool man war man. mi war na ne ay dara. Koo oh mi dirtuma téléphone. asi message gor debbo ma mamito. ko ni to mamito anda mamito tetma ko mamito. an accu ko haalta ko an min humanima e farata mbiya mami. waaw dëgg neex dalaa takk nee na ci farata yàlla ak sunna su Muhammad nan lay amee beneen ngel bu tudd mami doo bàyyi fii reer yow. nga xam nan la demee man la jël téléphone am démb ci guddi gis mu yónnenteeg benn gel bu tudd mamito message. waaye ñëpp ko bëgg. Seydou ñëpp ko bëgg waaye yow la bëgg. Seydou kosam na ni. kosam ari. kosam ari. Anjilata. Anjilata. Seydou gorko waay. Anjilata. oh yi nii may mun a. Seydou yi nii may yi nii Seydou. Seydou yow naa kosam. ay yarat kosam. gor ko kosam na ni. gor ko kosam na ni. ay yari kosam. ay yarat kosam. gor ko kosam na ni. Seydou ko gorko jël taado sa jëkkër yoon yàlla. waaw da koy bëggee ko. déggal lii. waaw. cum maa bëgg jëkkëri pël ndax jëkkëri pël dalay teral ji jëkkër ku ko am loo di wax ji jëkkër saay ji jëkkër ku ko am loo di wax ji jëkkër saay ji jëkkër ku ko am loo di wax ji mbiin saay. doomi nijaay ya di mbokk soo amee di la may soo amul balak li nga doomi nijaay ya di mbokk soo amee di la may soo amul balak boo amee jëkkër ju sant ak bu ko coppati de ko riic ca digg ba nay rafet te sant aan jëkkëru anen jafe na du la doon du la xas te du la saak lu mu am bokk koog yow bu guddee mu yëkkati ba ca kaw teg la ci suuf te toog ci sa kaw naan la séeri kay ñëwal ci warugal bi ñëwal ci warugal bi ñëwal ci warugal bi xam nga. xam nga. lu toy doon ci dama koy takk téere xam nga li ngeen wax ci aan dafa doy waar. ëpp na te aan bokkul ak nga dem parki aan di seetaan golo yi. sant aan day ñemee gay ne yéen kenn jaay ngeen les coussins sont faits pour les cousines. mucc maanaam sëy ak kan. loo ca xamul kii bis bi muy takkantee kii aras
daa yëngu bi 5 heures jotee ñu ne riig sëy ba aras da doon def mouvement di mouvementé nii ñu koy téye ñu naan ko goot lan la mu naan c'est sourire pour les cousins et les cousines faire da mariage loolu dara takal ak sëti ko téye yàlla day ree sëy mbokk la bu sëy bi tasee nag mbokk nga tas sëy mbokk la yàlla laa bëgg moom na ay waxam ne waaw wax dëgg yàlla te teral na ma tamit ci sama nawle yi ndeysaan barki démboo Njaay la ma jëndal 4x4 xoolal li or yi nag moom damaa takk ba maa ngi nii macha allah may tam may nga namuma dara cum waaw mu ngi nii cum ndeysaan dara takal ak sëti ko téye mbokk la kii bi daane so lu ma naan Ousmane du neex a defar defar ko nag gis nga góor du modde du bon góor na yor rek bu yoree rek neex a defar ko jigéen ay defar góor xaalis bi sax moom tarkal la oto chauffeur oo woni Mendi mi noddam noddum Mendi lay lay la daal Mendi déposé leen ma sama caa comme yéen seeni oto bari man sama looti jóg voilà Ari raxas nga oto Mendi baax na Mendi baax na gis naa ko raxas na oto ba def nga pele Mendi baax na Mendi jumba jam jox na ma bon ana sama weccit xalaa moo ne dama lay tooy merci la bëgg a wuy ma maa ngi la koy waxal ñoom boo eggalee seen wax sax dañuy mel nee na merci Akim sa kii dàq ko de koo xam ne boo waxee tey balaa pare demain matin wala demain soir day ba bëgg bi rek di ba bëgg dafa dër dawal Akim dafa mun a dawal kon tey dafa mun a dawal tey ko te supporté dër bu waxee rek na ko madame di eggal gis nga na nga wax ci jardinier bi de gis nga di ma def mu arrosé tooyoon ma ba ma tooy xib loolu ci lan la ko teg waaye yéen da ngeen mun a nekk da ngeen mun a nekk ci jàmm man nekk naa ci jàmm moom moo nekkul ci jàmm di wool ma mu ñëw parce que man yenn yi nekkuma ci yow leen yow ma modèle yi ngeen yore seen kër doy na waar jardin bi sa jour nii la sa jour mi ngi nii daw naa daw ba sonn mi ngi nii mais comme yow yaa xam li muy wax lu ñu jotee waxu ko laaj ko problème ne bu fa may jóg indawre tus loolu amul damaa tooyal mi ngi nii danga ma tooyal indawre a kate ko biqum foofi xa tax o fi kaaga woy tamit mbajo ama mag xama ba mina la fa ama mag indawre tig mais genoma maaga genum dega ken dega tele ha mbajo dama bëgg ndox de da ko fekk mu taxaw foofu rek mu koy indi problème ah bon indawre de wuy ma sëy may ma yow sa kii mooy jardinier waaw kii mel ni piis bu nu dagg nii nga jël bàyyi jàmbur yow mii jaru nga koy xool yow mii yow nga ne yaay jardinier ngay mel ni photo yi 2 places bii ñii toog léegi la leen bu dee bu yaa ko ëpp doole bu la tooñatee yanu ko day mel ni bët non daaru man suma kër kenn du àttee noonu bàyyi ma lijjanti si problème kon nice yéen laay waxal njokin foofee wuraata foofu gaa ko galle Haalpulaar mbii maan moo fi am damaa bëgg ngeen am jàmm yéen a ngi lekk yéen a ngi naan maa ngi leen di fay lu dul seen weer ngeen am jàmm c'est quoi lay ne teɓata len kete la ina moom koy moom ak man sama jabar cum sama boo xool noonu lañ koy séddalee ñoom ñaar ñëpp ah da ngeen am jàmm yow dégg naa da ngay mer rek doo ree reetaanal dama ci réew de 16 2 places bi photo bi mu réew xanaa xamoon ne moom jardinier bi doomu moom ci kii la ko tuddee moom Seydou daan doon tuddee ko waaw mën nga jox ñu li ma doon laaj waaw ay day jënd koy jëndal meew yi tamit nag sa turandoo yéen kay yéen a fuyal ñi waaw ati dama bëgg ngeen nekk ci jàmm nekk sama kër xeexu góor wóorul ngeen jaxasoo bu leen ma yëngal de man sax baal naa ko de xale bi turandoo mu am meew madame jardinier bi jabaram ji dem du yaa ma ko doon bi muy ngeen fi nag Oumy Diagne Oumy ma Oumy Diagne Oumy Diagne am na juróom-ñetti doom danoo neef sax man sama jabar bi ngi tudd Jabas Cuur bien sûr moom nag amul benn problème daa def nag ak wàllu bu baax gi yéen a ngi koy yafal jardinier bi dafa baax wag na de amul benn problème yéen a ngi koy yafal macha allah cum ak riis wuy sama ndey wuy sama ndey wuy sama ndey oui waaye ndaw sàmm kon Seydou moom nii na la woon Seydou lu muy def di fatigué ci télé bi lay nekk ba 2 heures du matin di seetaan ay film kay dina fatigué Ça va, tu vas bien? ça va oui ma centenaire laa jaaroon bu na jaay moom lay nuyu nee na gëj nga fa seeti ko dégg te nga tegal ñu attaaya
na oyof na bu ko def ataaya yu dëgër yooyu ñu ngi ci nekk de. yow est-ce que sa sœur bi li ma ko jëndal dina ko bëgg. Si, non, mais elle va apprécier. T'inquiète. Ah, Et puis, tu as des goûts, t'inquiète pas. Je sais qu'elle va aimer. Je l'espère parce que ñun njëkk yi moom foog ñu Donc, leen di teral. mais geste bi léegi nga apprécier. Donc, du coup, il n'y a pas de souci à se faire. kon alhamdulilah man damaa bëgg mu kontaan rek ndax xam nga fii moom Sénégal moom njëkk yi ñoo yore sëy yi. T'inquiète pas. waaw njëkk yeeg gore yi moom bu ñu kontaanee rek sëy bi moom alhamdulilah. Non, elle va aimer, t'inquiète pas. Pas de souci. oui ma en parlant de loolu moom dafa am ay doom pour mu mun leen offrir dara. Mujjul am doom malheureusement. amu doom. ay yoon Ah, mais c'est la vie, hein, ça arrive. Et puis en parlant sax yow. yow ñaata doom nga fas yéene am. ñaata doom laa fas yéene am. waaw. ah xanaa ñaar góor benn bu jigéen. ñaari la. ñaari góor benn jigéen. saa ma mun leen a éduquer. ñaari doom non mais man kii wu ma lool de. ci loolu. man dama def ni sama papa ak ni Ayib soxna. ah nañu def 5 góor ñetti jigéen. 5 yu góor ak ñett yu lan. Ah mais bien sûr. yow xanaa mère porteuse ngay wër. ban mère porteuse yow dama nga mère porteuse yow. baax na on verra. On verra. ah tege na salle d'accouchement bi dafa neexal jigéen. waaw bu seen du noonu. kii du ma bañ fàtte ba bëgg a allo allo waaw boo gitoo waaw daal yow fan nga nekk nii. boo gitoo man nekkuma fi de man maa ngi sama kër yaay. yaa ngi sa kër yaay affaire xew ma la waxoon nag xew waxu jëkkër bi. sama yaay moo am programme wax ma pour ma demal ko ci kii a fësan jëlali ko ay yéreem man damay dem jëli ay robe de soirée nii man aw ma temps. léegi affaire xew bi nag. boo gitoo xam lan la ci at mu bees mi damaa bëgg nga bàyyi ma ci waaw man damaa sonn. ok sonn nga ma trop fàtte mel ni néegulu yaa moo Seydou te yaayu bi ana mi jaay Oumy Diagne ñëwul tey. tànk mi jaaba la wuy ma ana xar toxoon mi ngi foofu ak Akim. ah Akim men kon daal toujours Akim égal Akim plus Akim Akim dina moyen tey lay moyen ci at mu bees le plus bon naa ko firi at ko defati moyen lay nekk le plus mo sama part Ibrahima laa koy def man Akim Ibrahima ñu àdduna si de mën naa ko toog booy gëtoo kon yow sa kër yaay dañ ko mujj a tuxal def ko fii. ah déedéet demeewul noonu de dama doon ziyaare ji Sérif Xadraame bu Seydi bu wax gis nga Daaro gënoo maa xam Cheikh Xadraame wala di Seydi bu yor mais ni nga koy ziyaare jee yow. ah déedéet dama doon àbb muy mën a yore olof waaye sama ndey dama rek mais du dox ak man déglu rek ma wax ak yow. soo ngay dund doxal ak man maa la gën nekk nante fukki junni yoon yow nan laa lay woowee wax la ne Khoudia Gueye dañ koy ngénte tey ngay sakk-sakkalu suma kaw. ku jegee moom jaboor Eumeu Sène sama sœur la. ii xew ma day diis de man dama yoreel Eumeu Sène pour ndaw tax yoruma xaalis yoruma dara man yor naa laara moonin li laa demoo ni yor naa xaalis bu dul jeex. waaw jox ma jënd yére olof toog guddi ma fekk la xew yi léegi guddi la Daaro du ma ngaaka du ko kañ dem yow. mënu maa def man mënu maa def Seydou Seydou kaa ngay siri nga dama xam ne ma ñëw
militaire am na ku koy terroriser. dem laa la wax. waaw man dinaa dem maa ngi ci yoon bi. doxal ñu dem. ah boo gëstoo at mu ci bees bi doo ma ci bàyyi. xew Eumeu Sène la ñu jëm man ak yow ku jógee la. bu ñu jógee xew ma duñ bàyyi. bàyyi teew ñu man ak yow ba keroog ñuy dee ñu ngi muur man ak yow. du ma la baax. Mais Babacar, qu'est-ce qui se passe? Tu m'as l'air calme, froid. dara moo bari dara. lan la lu xew. mais Mamady xam nga Hakim keroog moom demee këram tuuti ñu song a xeex. lan xeex nga wax. rien que parce que benn femme bu ñu fréquenté xam nga may mën a. xaw ma ko noonu mais elle m'a l'air d'être bien. Mamady femme boobu baaxul guddi baaxul bëccëg. looy wax ni. pour te dire rek femme boobu noonu lamb mbaraan moom moo ko tëj. waaw góor bu nekk lay fréquenté c'est-à-dire intérêt daal moo koy tax a jóg ci góor te ñun bu ñu seetaanee Hakim dina dugg ci femme boobu noonu te dinañ yàq lu bari si suñu famille. di kii mun maa waaru man xale yu jigéen ñi ñoom daal nii rek. yow nag lañ fi am yaay suñu mag di suñu yaay duñu suñu bët bu xonkee ci yow lañ jëm soo jugul nag ci lii sëy bi dina am te yow rek yaa mën a empêcher sëy bi pour mu bañ a am parce que yow gis nga suñu famille ni mu mel kenn du la ko wax jigéen nag day am woy bu rafet te femme boobu parewul sax pour am ko ginnaawam dara baaxu ci parce que ëllëg a tax day am doom seen yaay moo fi defoon ne lii am na leneen lu ko gën boo jugul nag maa mari sëy bi dina am te nag yow yaa mën a empêcher sëy bi daal ni ma la ko waxee ci gàttal jugal Hakim suñu deret la waruñu ko mën seetaan muy dugg ci lu bon. waaye Babacar seet nga li ngay wax bu baax. bu baax a baax Mamady. mais mun na de nga wax. moom laa lay wax nii de. waaye nag dégg naa sa wax bu baax. je vais prendre mes dispositions. foo nga jub de Mamady ñun yow lañu amoon foo nga jub. noonu nii rek. noonu de garaaw na trop en tout cas. d'accord dégg naa bu baax li nga wax. ne t'inquiète. may moom ñu ngi dugg ci 2017 at mu bees bi ñu balonte àq ñun ñëpp ak bay dégg Souleymane yow yoroloo kenn àq ni sa mbub mi weexee la sa xol bi rafete wallaay yow yoroloo kenn àq jóge woo ruq melentaan rek dikk ci kër gi saaf suuf ba mu tàng nga dëj ñu ci ñuy walis nga def sa bëla door a de xaste yàlla sa jàmm yàlla maa ngi yoroloo kenn àq sàmm kër gi daal kenn moo fi war a baal nit ñi àq te bu dëgg jotee nañ ko wax muy kat yow muy toog baal yaa fi war a baal àq Adja Fall maman Aïcha Seydou Oumy Diagne ba ci man mi waxaale ma baale ma kenn yow may ma ñeent nga naan ma li waaye sa nekk magatum kër propre war a jubóole nit ñi def ko mu yor lañ sa tam di xotti rek naan ko train nga ne yow man maa war a baal nit ñi àq man daal maay nooy neex pexe la sokola boobu xamul loo bëgg nga xam fexeel baalu àq xin tamit baale ko waa Hakim laa gën a jéppi Hakim bu dee man du dégg suwaay nooy ma ne du dégg ban heureuse année Hakim du ko dégg Alioune Mbaye déglu ma fii Alioune Mbaye ay nit ñu toog dëkk ci benn kër di xëyandoo di kontoondoo àq dafa sew nit di nga ko amee àq sa te doo ko yëg waa àq ni mu diisee ñu boole ko ci kër gi yëpp ni man rek maa war a baal àq yan ma àq ma yanu àq di demee ma pourquoi ku ne daa war a baalu morom moo ngi noonu wuy ma yow dëgg ngay àtte kër gi fii ba mu daj kan moo fi sonal nit ñi war a baalu nit ñi àq nag sans exception mu jël kenn par kenn ne ko baal ma àq ndax moom moo fi sonal nit ñi kan la ci ki fi fàtte ni bañ buy mettee ngay toog kee moom ni lettuy dang loolu moom dama la ko nëbb kan yow bàyyi ko rek mu naan ko ay lettuy dang yow xanaa maman Aïssa bu dee lettuy dang yow ngay périg bu dang man loo tax bi at mi jub see di ñëw man ko at mi doxal te ñëw ñoo la war a seer ñoo ngi nii taxaw doxal te ñëw ñoo la war a xaar ñoo ngi nii taxaw at mi doxal te ñëw ñoo la war a xaar ñoo ngi nii taxaw at mi doxal te ñëw tàkk sa nafa sa nafa naa gën a toog ngoo tàkk sa nafa sa nafa naa gën a toog ngoo tàkk sa nafa sa nafa naa gën a toog ngoo yaa ma taal toog fi mu nekk yaa may jafal nag non boo yore kay toog fi Alioune Mbaye bi moom dig ma ko jox non non fi mu nekk mën a ma toog ay location bi pas bee ma woo rek ma daw ñëw wax nga dëgg xaaral ma dugg ci biir am na lu ma la dencaloon ok waaye yow nëbb nga ma ay yow boo juboo ak di doo ma ko wax yow ñaa ndekete yéen a àndoon 31 décembre Alioune Mbaye da jubal di
Aline Mbaye fekkuma la restaurant yaa Didi mën a Didi dawal ba yaay ñëw da lay ëmba Aline ma ne ñàpp doomu jàmbur ji rek yéeg ci kaw ni doo ko wàcc Didi nga xam ne gànc la gaja ngeen xoolitu banaan sagala wàccal doomu jàmbur ji nga yéeg ci kaw yaa ngi poñe ay weenam toog ci dënnam bi paa moom ñaari weer la ok ndax sax mu kontaan mais sa waay da ngay lewal waaw maa ngi lewal laa teg ma gis an bi taxaw ma gis yow an bi bànni sëriñ nga de yow bàyyi ma nga naan ma ci la muy mun a dégg nga li ma ñaari weer laa lay jox doo ko ni yoreeloo kër gi benn weer ngay jël ay location lu ma koy wax loolu te borom kër gi taxaw ñu war a fay kër kuy borom kër gi xam nga kuy borom kër gi Fodé damay woo muy mun a ànd ni ko Fodé moom kër gi Aline Mbaye ngi ànd non amul noonu mu xoolal bal sa wax yooyu yow loolu rek la war nañ ko màcc yow may ma ñeex demuy gànnaar waaye xam na ni kaala fa tanaar yaa ko fay kaala woo dégg yow lan nga génneel xaalis bi benn weer ngay jël ma jël benn weer wala ma yoole la waaw defal nànk léegi mais xoolal dinaa la jox xaaju weer parce que dafa am fu mu wax yow may ma ñeex nga naan xaaju weer beneen bi ci des dama am centage de cerveau bu ma lay def centage de cerveau ci lan dama soxla turu yaayu Akim turu papay Akim turu la am naa turu yaayu Maymuna ak turu papa mais turu yaayu Akim ak papaam laa mënut a am mais yow looy doy loolu defal recherche de cerveau yow naan di te nga duggal ci gars yi rek xool ba xam ko Sérif Xadrami bu Sidi bi moo ma ni il faut ñu ñëw Daaru Jolof indi tur yi ñeenti tur yi mu am lu mu ci def tàqale leen Akim dafa ay yooyu defal nànk yooyu am Sérif xam naa ko du waxee noonu wax ma lan moo tax ngay laaj ni ku jëw ma nga Daaru Jolof loolu dama nga nga du wax loolu beneen bi ci des mooy xaas yi da nga koy xaas loxo ku ne dem na ku ne dem ok nii defal naa la ci 50 francs biir dégg nga merci waay da nga bàyyi di ma nëbbu nag man su ma Didi woowul woon wax ma duma ci xam dara bon pourtant nag dama bëggoon ñëw ñu gën a toog waxtaan waaw kontaan naa xam nga Didi mooy sama mbégte waaw nuyul ma ko nag ok naka dégg Aline Mbaye kaay xool verre yi joxal ma ko Marème Fall njëkk naa xaas bi indi xaas bi te nga di wéy da nga jaawale feer yi demal yóbbul verre waaw toogal noppi rek naa wax ak moom da nga ko jaawale na mu ne damaa jaawale jaay ma benn verre yow ngay lijjanti fukki junni yi ma ko jox la yow lu ko sikk ñu ne non man fukki junni man dama loolu jéeri jàllaa koy wax soxla ma dërëm kenn yow da nga mën a jaxase ay wax nii da nga jël sama wax di ko traversé lii rek du àq maa ngi wax ak Alima waxu veeru Marème yi nga ñëw naan ay wax veeru Marème yow li nga def rek laa la waxal daaru nag li ma lay ñaanal si at bu bees bi yal na la doomu gétoo takk déet ko ñaanal loolu Seydou bàyyi li ngay def Seydou yow yàlla nga gaañoo ma ñaan ko mu gaañ yow tamit dinaa wax ak yow nag dégg naa dafay ñëw barki dem jàpp la dóor la ba muy bëgg a dee lan moo nettali loolu Seydou moo ma ko loolu du àq tamit loolu tamit du àq yow Seydou yow mii dangaa mën a kii da tàngal meew tàngalkatu meew bu mangal baru premier daam yow nga mën a tàngal meew demeewul noonu doomu gétoo dafa ñëwoon doon ma seet si bu ñu dem ngénte kii bi jabaru Eumeu Sène moo doon xew ma ne ko yére tubaab laa sol mu ne ma nan dem ma jox la 500000 cadeau de Noël nga changé yére bi may dem maa ngi naan Seydou may mun a bu ñëwee nga ne ko doomu gétoo yóbbu na ma may na ma 500000 may mun a dara amu ci xam nga ban cadeau de Noël la ko doomu gétoo indil ay kurpeñ kii mooy 5 nga fekk ko mu dooni der kay ma doon def cadeau xaalis yow dina kaa yóbbu laa bi fii na Seydou xanaa ko ay benn la Seydou waaw sa ñàkk jom sa ñàkk jom boo nekkee góor gu ne léegi ma naan Seydou te mënoo reproché amoo doole yow boo métti naa saaga ba aju naa la parent bu góor laa ko sax du ma ko sax Seydou nit du am naqar nga koy def bàyyi li ngay def bàyyanteel ak booy doomu booy guru dina la rek doomu gétoo man maa ko ne damay am aat bu mën na bee nit di bajantu ku nekk ak service man damay bis des fois nga may pes ñu koy fowee nga may xëcc may bajantu ni di baajewu noonu day yokk amour may doomu gétoo saaga na ko parent saaga na ko frère saaga na ko lépp dana góor nekku fii alors n'occupe pas màggatum 14 18 ans di naan bara aw yow yaay taaw di ko sonnee moom awul kenn moom màggat awul temps yi dafa am benn paa bu baax bu koy labat comme paa bu koy seet waaye yow mi jaan ñu muy daw Pa As Thierno yow kii du Gambie ba mu doon génnal bàyyante na te ñemewu tëgg bu gàtt maaleykum salaam maaleykum salaam yéen a war a suuri di jóge fi ñuy jógu caabi yéen ñàkk jom fan na nekk ci yéen gis ngeen bi ñàkk jom te ñi di doon yére yi ñi di doon daal yi yéen rëyu ñàkk jom ak ancien ngeen doon asu ñàkk jom ndax yéen li leen fi toroxal seen plante ngeen ci suufu taabal ji kenn retiré gu ko ngeen ñëwaat di seet si lan ngeen fi def soxna si yaa ngi juum de juum du lool de ñun
tey jàmm ak salaam ak ndox mu sedd guy moo ñu fi indi. li amoon keroog incidence la rek garaawul. ñëw rek pour jéggalu si ci at mu bees mi. dëgg neexul dañ ko naroon a def. waaye yëgul ko. maa la jox li tey jéggalu di tuub di jéggalu ci at mu bees bëgg nga jéggalu te yàlla tax. xam nga bii passé dama fee ñëwoon ni la domadaa bi duma ci fariñ. armoñaam yi dalaa jàppoo léegi domadaa bi fariñ laa ci ba mu nee gar. kon armoñaam moo la def nga doon te fariñ waaye nekkoo ci woon. dootuñu ko doon léegi lay ñoo la tooñ tuubi ruubi dootuñu ko doon léegi lay ñoo la tooñ lay lay la la tàccu leen lii fekke leen lii ngay doxal sa dox ba kenn laal la ma xëpp ko meleen taat doxal sa dox ba kenn laal la ma xëpp ko meleen taat doxal sa dox ba kenn laal la ma xëpp ko meleen taat doxal sa dox ba kenn laal la ma suy ko meleen taat ne leen nii sax nee naa nii nee naa nii du lewet du lewet maa def li ci taas bi laa jàppal rek tam jàppal sama xarit mu ngi jax ni ko jëlal rek dama ko laaj kaay leen toog toog leen toog leen bismillah vraiment jërëjëf waay ni ngeen def waaw dëgg yàlla li ngeen mën a doog may force xarit toog maa ngi ah wax dëgg yàlla kontaan naa wax dëgg yàlla nii la góor di def te Olof Njaay dafa ne gannaaw ay jàmm wax dëgg yàlla li ngeen def rafet na at mu bees mi ngeen ñëw baalu suñu àq ndaxte wax dëgg yàlla nit soo ko tooñee ba xam ne yow yaa ko tooñ danga ko war a jéggalu loolu ci noblesse la bokk waaw dafa nekk loo xam ne geste bu rafet la ba tax na lépp lu ma leen jàppaloon bàyyi naa ko bésu tey bi rawat na ci at mu bees mi ñu dugg ngeen indil ma harmonia gi nga xamante ne daanaka yii yëpp dootuma ko jëndati dëgg yàlla kontaan naa xoolal te gis nga ma tegal la ci lenn gis nga à partir de aujourd'hui waaw ñoo ngi sa ginnaaw heure boo nu soxlaa rek nu jóg ñu toog kon jeex na kontaan naa te yaa ngi jongo ma yow doo bàyyi toog yow nag xaw ma war nañu ngeen mën a taasoo nag kay ni ngeen fi taas neex na lool neex na lool dëgg yàlla li ngeen def daal bu rafet la jotuñoo présenté wu sax tur yi nan la man moom maa ngi tudd Maam Ndak Jàmme ñu gën maa xam ci mère doom bii fuur mère doom bii fuur waaw yow moom xam nga ma yow tur bi neex yow nag man Aïcha Fall laa tudd Aïcha Fall waaw Fall Njaga yaaram man nag muy mën a ànd lañ may wax waaw waaw kii di sama doomu ndey di Daaro Sow kee sama doomu nijaay la Seydou Anne borom ataaya ji borom ataaya ji kër gi nag seen kër la saa bu leen neexee mun ngeen fee ñëw dëgg yàlla kontaan naa léegi daal jàpp leen ne yéenay sama jéegu harmonia yi la ñaari xarit harmonia yi bëggoon naa toog ma ñu waxtaan ak yéen lool ma nekk ci yoon aw ma toogaay sama kër bàjjen laa jëm dañu am suñu tànta bu fi wàññeeku faw ma dem jaay waaw déet jaru ko bàyyi ba beneen yoon bàyyi leen ba beneen yoon yéen toog leen da ngeen waxtaan ak daal dinañ gën a waxtaanaat kontaan naa ci yéen fi moom seen kër la jërëjëf waaw jërëjëf waay waaw jox ko taga digal ko nen ko defee waaw kon nen kay xam naa Oumy Diagne du baax man lii miin naa ko moom harmonie Oumy Diagne kenn du ko naan du boisson dañ koy utiliser li ngay salte bu doon daa bàyyi nit ngeen la de déedéet toog jëm leen a defar waa sa toog kër gi seen kër la de man kay li ma leen bëggoon la Seydou pardon dooñu may ñu waxtaan doo ma may ma waxtaan ak ñi ay gan nag ataaya pour dugg la du pour sama bàyyi ko mu ataaya ñun loolu lañ bëggee ataaya ok nice man sax ku ma nettali ma nettal la sama lamañ day dem gratuitement wuy ma yéen ñi am ngeen jëkkër amuleen jëkkër yéen ñaari jéeg yi na xottaaral yaatu ba mel ni ba yàlla xuja ba jandiki te sëyu leen lam na ngeen waaye lu ne leen mën a négocier yéen a ngi liggéey dara liggéeyu leen dara ñun daal ñoo ngi nii yéen harmonia bi kon lu ngeen ko jënde danoo cotiser rek ku ne teg ndeysaan ñoo bëgg juboo wuy ma loolu nag laa bëgg leen cee xettali seen taqale googu ngeen di def ak di cotiser mu génn ci yéen ay jongama ngeen mel ngeen na ngeen war a mel jekk ngeen jigéen daan na dërëm jar na minoo boo ci yóotu jot ko ñun ñii ngeen di gis góor ñi daan dugg ba ngeen di ñëw di xeexal suñuy moroomu jeeg dan daan récupérer góor ñi jëkkëru jàmbur bu teree na ñu récupérer naturellement jël li nga yor bàyyi la nga dem te duñ ci takk duñ ci laal ci saal bi ngay toog rek ñu waxtaan tegal la zi te yéen ay jengeen ku ne xam nga ni nga wiccaxee sa bopp kaña ñëw leen ñu mbaraan ba mu neex ma jàppale leen ci ngeen yor dara waaw man su boobaa waaw attaay ji kenn du ko teg ci gaz bi nga dem waaw fu ñu koy teg dañuy boyal ba mu yànj fas yéene wàq andi bi suul teg ca
baraada ba naan bukk laay la ataaya je njambaanu lem tege laay la njarum ji njeer wuy sama nday sarxataan jolli wuy ma man bi ma taxawee fii lu ma la doon xeeñ waaye yaa ngi doon xeeñ gooye bu agressif man xam nga lan laa bëgg boo may kilifa pire nag kilifa laay waxal pourtant paaw jantal sax boogaa waaw xoolal gis nga boo may wutal kilifa tegal ma koo wax xam nga man juróom-ñaari xeetu cuuraay laay suuraay yoo taxaw yow mi lii da laay wax ëpp na xanaa ay wax day monte avion déggal li da daa dégg moom dafa danjaros moom yéen daal bu leen dara naqari mel ne dugal naa la ci Seydou yaa ngi déglu rek oh je suis peur dootoo ko defati yow man yow xoolal mel na ni jar ngeen bu leen jaayooti jar ngeen am ngeen ay doom yow amoo yow na kii daa mel ni am na waa du roof yàqul jën bu jën ba nabul doom yàqu ko pour seen xale yi nee rek ñuy nelaw seeni nelaw ngeen di toj seen bopp gannaaw di ngeen yor xaalis ba liw te du ngeen ca sonn du ngeen ca takk maa la ko wax may mun a mii daa bàyyi mbaraan gi yéen laay embauché ngeen di mbaraan pire yéen jox leen ma seen numéro yow je t'aime beaucoup yow xam nga lu tax may naan di te je t'aime beaucoup même moi aussi xol day gisee bu ma leen embauché ngeen di mbaraan dootoo leen ko defati Seydou Seydou yaa ngi déglu rek nee nan tekk rek may ñu nopp bi jeex na dinaa leen wax xanaa lii dañuy wax bu kumpeera waaw maa la ko wax añaaja rek añaaja moo ngay dem jeex na borom ataaya ji war naa naan ci ataaya ji sama yaa ngi jongo ma na déedéet kay sama yëf sa bopp baax na de merci beaucoup laa ilaaha illallaah borom kànjaa mën a maa fi jëlal la mu toogaale kii dootuñu ko defati Seydou loo wax sangre pire bay mandi ñi ku leen jaay ñu jaay Seydou faites très attention ma bëgg nga noppi tàngal meew moom bu ko fi def li ñu fi waxtaanee na fi yem tëjal ma tëj dimbali ma man moom yi nga fi wax yëpp dégg naa ko bu ma ko waxee kër gi toj jox ma bu mag bi ma def taj bu mag bet Seydou yow kon ñu xool nga fi kenn mën ko ki toogoon fa kee ñamu mag la day fot gone de yow doo xam sa cuuj doo xam lekk xam nga sama yaram man lu muy laaj xam nga ma kii man mii rek tekk bu góor nga nag doo bu ndaw sax bu mag a mag mais gis nga kii nee na daa jaboot boo ñemee doom yi rek sóoru ko ñuy ungee di saw sa kaw jox ma war rek yow ataay lan lay def loolu di la jox juróom fukk weccet sax doo ko ci am dama nga toog li nga wax ni wax nañ ko ba toog yow loo yor man yow yoruma man Maymuna sama cousine la waaw yow lan la Maymuna mooy sa industrie moo lay dundal di ma dundal industrie